bismillahi irrahmani irrahim saaru xadid tudde nañu saar wi xadid ndax tudd na ca dégg nga wa anzalna al xadida fihi ba'sun shadid xadid mooy feer weñ gu ñuul sabaxa lillahi ma fi samawati wal ard li ne ci asamaan yeeg suuf sabbaana yàlla nazzahahu min kulli cheyin la yaliqu bi lépp lu yellul ci moom dégg nga tagliban lil akthar maa fi samawati wa ma fi l ard ndax waxul man fi samawati sabaxa lillahi ma fi samawati mu bañ ni man fi samawati kon mu mel na boroom xel yi rekk waaye maa fi samawati nag aywa li dul xel li amuli xel dafa gën a bare ci ay xaywaan ak ay bant ak ay xeer ak ay suuf ak ay taw ak lu nekk te yàlla dafa ni wa in min kulli shay wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdi amul lenn lu dul day sàbbaade walakin la tafqahuna tasbihahu yéen a dul dégg sàbbaaya waaye kay maa fi samawati wa maa fi l ardi dafay sàbbaa wa huwa al azizu al hakim yàlla mooy ko not ci nguuram mooy ko xerañ ci jëfam lahu mulku samawati wal ard moom nguuruk asamaan ak suuf asamaan yi yuxyi wa yumiit day dundal te day rey gannaaw ga wa huwa ala kulli cheyin qadir moom ku mën lépp la kon dekki gi ñuy weddi bokk na ci lépp li yàlla mën de huwa al awalu mooy ka jëkk qabla kulli chey amul fu mu tàmbalee wal axiru mooy ka mujj baada kulli chey amul fu muy yem wal zahir mooy ka feeñ bil adillati alay mooy ku feeñ ci dalil pro yu wér wal batin mooy ku biire walis idrakul xawaas kenn mënu koo jot ak sa bët wala laa tudrikul absar wa huwa bi kulli cheyin alim mooy ku xam lépp huwa alladi mooy ka nga xam ni xalaqa alsamawati wal arda moo bind asamaan yeeg suuf fi sittati ayaamin ci diir bu tolloog diiru juróom benni fan ci fani àddina su fekkoon jant nekk fi di dox nii diiru juróom benni fan lu yàgge noonu ci la bind ne asamaan yi yépp ak suuf summa stawa topp nag mu jëb istawa ba yell ci jëbam alal arsh ci arsh nu gëm ni istiwa am na waaye istiwa an yaliqu bi munu noo ni la nii la istiwa mel toujours dañu daan wax ni bara jëmm ju mënu la takyiifal kon ay istiwa oom mbaa leneenam doo ko mën takyiif suñu ne yadullahi fawqa aydihim jomb na yadullahi dañuy gëm ni am na yaddu de waaye bu ko takyiif nii la mel dee wallahi kooku ci mbindeef lañu ko mën nga daal di jël sa xalima dessin yaa loxo nit ku ko gis ni kii loxo la waaw ndaxte jëmmi nit mën nga koo takyiif ci sa xis jëmmi yàlla nag nan la kenn xamu ko kon yadullahi nañ ko gëm duñu ko xam istiwaullahi nañ ko gëm duñ ko xam te kat gëm loo xamul kat cosaanu ngëm moom la alquran ji kat tuddal ki gëm yàlla zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin ñan alladina yuminuuna bil gayb yuminuuna bi chey alladi lam yarawhu gisuñu ko dégguñu ko te gëm nañu ni am na kooku gëm xay bu cosaanu ngëm bu mu gën a mag mooy imaanu bil xayb de kon nan gëm ni yàlla am na istiwa xamunu nag nu muy mbir sunu lant la summa stawa ala al arsh yaalamu maa yaliju moo xam lay dugg fil ard ci suuf tawak ñi ñu ci rob ñu dee neeg wa maa yaxruju minha la cay génn moo xam gàncax la wala ay maadin la moo xam wurus ak xaalis la wala pétrole ak leneen wala wa maa yanzilu min alsamaa'i moo xam lay wàcc jóge ci asamaan yërmande yàlla la wala mbugal buy dal aw nit la wa maa yaaruju minha lay yéeg jëm ca min kal aamaali saalihati wa sayyiati yépp yàlla moo xam loola kon lépp wa huwa maakum yàlla ma ngi ànd ak yéen ci xamam xaysu maa kuntum fu ngeen mën a nekk yàllaa ngi ànd ak yéen ci xam gi mu xam leen xam janoo ngeen wallahu bima taamaluuna basir yàlla nag ku gis la li ngeen di def te da koy fay lahu mulku samawati wal ardi moom nguuri asamaan ak suuf waxoon nañu ko
wa ilallahi ci yàlla dong kat turjaul jëm ci yàlla rek turjaul la ñuy delloo al umuru mbir yi al mawjudaat yépp jamian yuliju leyla fi nahaar mooy dugal guddi ci bëccëg su ko defee bëccëg daal di yokk guddi wàññiku wa yuliju nahaara fi leyli mooy dugal itam bëccëg ci guddi su ko defee guddi yokku bëccëg wàññiku lii am ci tangi lolli fi nun wa huwa alimun ku xam la bi zaati suduri ci leen nekk ci xol yi bi ma fiha min al asraari wal muctaqadaat yàlla moo ko xam aminoo gëm leen sax leen ci ngëm yéen ñi gëmoon sax leen ci ngëm billahi wa rasulihi yàlla ak yonent wa anfiqoo te dépassé leen ci sabilillah mimma ci alal yi nga xam ne jaalakum yàlla ma ngi leen def mustaxlafiina fiihi ngeen di ñuñ ci remplace mu doon lu ñu leen dénk dégg nga alal yàllaa ko moom wax na ci suuratu Nuur wa aatuuhum min maalillahi alladi aataakum alal ji yàlla jox jaam yi ñu tëye alal yàlla maalullahi la xaqiqatan seen maala ñoom majaasan waaye ki ko moom xaqiqa mooy yàlla ki ko moom nag ci majaas wala daal boog xaqiqa inda naasi dong kon moo di nit ñi nga naan alali diw jë xaqiqa la inda naasi rek waaye bu nu seetoon ci xaqiqa bi yàlla rek moomu kon nag alal ji yàlla da leen koo def mustaxlafiina fi ki fab alal dénk la ni la yow laa ci def xalifa téyee ko defal ko ni kooka la la war mooy la mu wax nga def ko ca la mu tere nga bakku ci bul ni maa ko liggéey lu ma neex def ci déedéet falladina amanu minkum ñi nga xam ne dañoo gëm gu mat ci yéen wa anfaqu te ñu dépassé seen alal nee na loolu sax dafa ci junj Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu ne lahum ñeel na leen ajrun kabirun yool bu mag ndax Usmaan min aazami al munfiqina fi sabilillahi ngir koomam mu rëy mu bare ma ak tabem nga mu bindoo moo tax daana def ci alal fi sabilillahi loo xam ne daanaka kenn musu ko def wa ma lakum lan moo leen ñeel ba laa tu'minoona du ngeen gëm yéen yéefar yi le laa maania lakum min al iman amu leen lu leen war a tee gëm de lu dul shaqa texee diggu yàlla bind rek war rasulu te fekk yonent bi yad'ukum ma ngi leen di woo li tu'minu bi rabbikum pour ngeen gëm seen boroom lan moo leen teree gëm wa qad axada mithaqakum te kat jàpp na seen kóllëre alayhi maanaa jàpp na ak yéen kóllëre gi yàlla axadahu llahu fi aalami zar ba mu waxee woon ni alastu bi rabbikum qaalu bala aywa yàlla nanu ko yëg fii mu ne yàlla bu fekk duñu ko yëg ni waaye sunu ruux yi yàlla jàppoon na ci ñoom kóllëre foofu ñu mu ko nettalee ci suuratul Araaf in kuntum mu'minina bu fekkee nekk ngeen ni ñu gëm bëgg ngeen a gëm kon na ngeen def loolu kon jëkkante leen loolu mu wax huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne yunazzilu mooy wàccee ala abdihi ci jaamam bi ayatin bayinat aaya alquran yu bir yu leer yu biral tey yu bir di biral atte yi li yuxrijakum pour mu génnee leen yërmande la pour mu génnee leen min azulumaati ngeen génne ci lëndami kéefër ilal imaani jëm ci leeru ngëm yàlla wa inna allaha ti war na ni yàlla la raufun ku ñeewante la bikum ci yéen rahimun ku leen yërëm la wa ma lakum lan moo leen ñeel ba tey wa ma lakum gannaaw bi ngeen gëmee lu leen ñeel allaa tunfiqu ngeen di ñàkk a dépensé seen alal fi sabilillahi walillahi te yàlla moom miraasu samawati wal ard ndonob asamaan yeeg suuf li ci nekk lépp yàlla moo ko moom ci moom lay mujj kon nag mën ngeen a dépensé fi sabilillahi yàlla moo leen ko jox su ngeen ko ca dépensé mu yoole leen lu ko gën laa yastawi minkum du yem ci yéen manam faq ka dépensé alalam min qablil fatxi la jëkk fatxu makka bi nga xamee ni dooley lislaam matagul ak wegu teem ci nit ñi lu dul gannaaw fatxu makka dégg nga foofa la nit ñi wàggee di dugg si lislaam kooku ka nga xam ne daawul nangoo dépensé alalam lu dul gannaaw bi mu jekkee ba ñëpp weg lislaam fatxu makka
mu door di tàmbali di dépensé yemul ak ka nga xam ni laa yastawi du yem minkum ci yéen man anfaqa min qablil fati wa qaatala te mu daan jihaad la jëkk fatu makka ulaika ñooñu azamu darajatan ñoo gën a fort ci daraja min alladina anfaqu min baadu wa qaatalu ñi nga xam ni ci gannaaw fatu makka la ñu door a nangoo dépensé seen alal ci la ñu nangoo door a engagé jihaad yi baax le nañu la ñu def lool waaye nag duñu mën a jot darajay ña leen jëkkoon wa kullan ku ne ci ñoom ñaar ñëpp nag waada allahu alxusna yàlla daal na ko këru aljanna waaye na la wër ni ñëppay dem àjjana taxut ñu ni danañu yem garaat nag wallahu yàlla xabiirun ku xam la bi ma taamaluun ci li ngeen di def te da leen koy fay itam man za alladi yuqridu allaha qardan xasanan ana kan mooy lebal yàlla bor bu rafet alalam mooy bi an yunfiqahu lillahi bañ ca def riyaa bañ ci def dara xanaa yàlla kese tax mu def ko fa yudaa'ifahu lahu ba yàlla dubleel ko pay ga adaafan kathiratan la wax ca suratu albaqara fa yudaa'ifahu lahu ba yàlla dubleel ko pay ba xanaa ñi doon wax ni inna allaha faqirun wa nahnu agniya ngir dégg kàddu googu man za alladi yuqridu allaha qardan xasana ñuy mokke alquran tax ñu naan waaye yàllaa ngay lebatu faqir la nun nooy agniyaaw yi moo tax mu dinu leb ma nga naan man za alladi yuqridu laqad kafara alladina qaalu inna allaha faqir wa nahnu agniya sanaktubu ma qaalu waaw waaye xanaa ñoom it seen tarjama nax na leen xanaa dañoo déggul lan man za alladi yuqridu allaha qardan xasana ana kan mooy ñàkk bay lebi naan ku ma ciy lebal alalam ku ma ciy lebalub junni ndax dama ma defal ko fukki junni bu ma koy ndax dama ko bëgg a dolli lu mat fukki junni mbaa téeméeri junni loolu ku am aajo di leb doo ko wax kon nag dégguñu fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathiratan waaw mel na ka kon yërmande yàlla ak yéene jaam bi ngëneel moo tax muy wax waxinu tanazul boobu daal di ne ana kan moo ciy leb néewul sax anfiqu fi sabilillahi aqrid man za alladi yuqridu allaha kan ci yéen mooy lebal yàlla xardan xasanan lebal gu rafet fa yudaa'ifahu ba tax yàlla di ko dubleel pay ga loolu kat mooy xikma ki la nar a dubleel pay tax dong mun la joxeel ma dubleel la kooku wutul nga ñaay lebu la waxin waa tedd ba ëpp rek wala hoo ñeel na ko ànd ak double pay ga ajrun karim yool bu mag ndax wax na ca baqara ni fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathiratan benn ba ci juróom benn bu ñu fayee juróom ñaari téeméer mbaalu ko ëpp waaye kooka ñàkk taxu koy leb yawma tara al muminina wal muminat bis ba ngay gis ñi gëm ci góor ñeeg jigéen ñi ñëpp yas'aa di dox nooruhum seen leer bayna aydihim fa seen kanam ci alaxira wa bi aymanihim ak leer ga di nekk ci seen côté ndeyjoor ñu naan leen bushraakum seen mbég al yawma ci tey la yéen a kontaan tey di leen ndokkeel seen mbég jannaatun ay ajjana la da ngeen koy dugg tajri day daw min taxtiha ci ronu kër ya al anhaaru ay dex ya xaalidina fiha ngeen di ca nar a sax faw dalika loolu nu wax day huwa al fawzu al azim mooy ngañaay moom rek kay ngañaay lu mag loo xam ne lu dul moom lee ko gën a magi kon moom dong huwa moom dong al fawzu al azim yawma yaqulu al munafiquuna wal munafiqaat bis ba nga xam ne munafiq yu góor yaag yu jigéen dañuy wax lilladina amanu di wax ak ñi nga xam ne dañoo gëmoon ngëm gu wér ñu naan unzuruna na ngeen nu xool gis nu jëm leen ci nun ndax naqtabis nu mën a leeroo min noorikum ci seen leer ndax yéen fu ngeen jàkkaar lool mu nekk leer xool leen jëm ci nun ndax nu leeru ci seen leer su ko defee xiila ñu ni leen déet ñii leer ña ngi ko ami woon àddina xam ngeen nu ngeen def dañu leen di mokke irji'u waraakum dellu leen ci seen gannaaw dellu leen àddina faltamisu nooran ngeen wut leer foofaay wutukaayu leer ba dañu leen di mokke ku nekk àllaaxira mënatoo del si àddina fadriba baynahum ñu daal di baare seen diggante bi sóorin ci ab miir nee ñu mooy miiru laaraaf lahu miir ba day ñeel na ko baabun bunt boo xam ne baatinuhu biiram fiihi nekk na fa arrahmatu yërmande fi min jihati almuminin wa zahiruhu biteem benn boor ba moo féeteeg munafiq ya min qibalihi al azab ci côtéem la mbugal may nekk foofu mooy fa féeteeg munafiq yunaaduunahum su ko defee ñu di leen woo munafiq ya di woo julit ñu leen alam nakum maakum yéen ñi
seen gañaay li ngeen nekk ak tiis bi nu ne est-ce que nekkunu woon ak yéen daan ànd di topp yàlla qaalu ñu ni balaa ahanaam fi zahir day walakinnakum waaye yéen fatantum anfusakum da ngeen fitnaaloon seen bopp ci nifaaq ci zahir doon ngeen ànd ak nun di julleeg waaye nag yéen da ngeen a fitnaaloon seen bopp maanaam da ngeen a yóbbi woon seen bopp fitna ci ñàkk ixlaas ga xanaa nifaaq wa tarabbastum ngeen nekkoon di xaaru mbugal mu dal ci jullit ñi seen mbir yam fa loolu ngeen daan xaaru wartabtum ngeen sikki sàkk ci diine lislaam waaye da ngeen cee nekk ci zahir rek ànd ak nit ñi ngir mucc wa garratkum nax na leen al amaaniyu seeni mébét seeneen xataa jaa ba dikk amrullahi mbiru yàlla te mooy dee fekk leen ci wow melo wa garrakum nax na leen algaruuru naxekat bi cheytaan billahi ci yàlla nax na leen ci yàlla fal yawma kon tey laa yuxadu minkum kenn du jël ci yéen fidyatun ak njot wala min alladina kafaru kenn du ko jëlit ci ñi nga xam ne ay kuffaar la kenn du leen nangul fitya suñu amoomoon suuf ak li ci biir laf tadaw jami'an te kenn du ko nangu mawaakum seen place daal moo di annaaru hiya moom mawlaakum mooy li yàlla ci yéen wa bi'sal masir ndaw mujj gu bon moo di safara yàlla na ci yàlla musal alam yaani ndax teewul jotut lilladina amanu ñeel ñi gëm nee na ci mbi affaire saxaaba yi ba ñu bareelee kaf nag lool ci gannaaw bi seen xel bi ñu xawee amug dëgër daal amug yaatu ndax saar wi saaru madina la am tàng daal ñu bare ay kaf lool ci seen diggante kaf nag lu mu tegtale xel mu dal rek kaf yu bare xel mu dal lay di mu ne ñu ni ndax wata waragul a jot an taxsha di nooy qulubuhum seeni xol li dikrillahi ngir fàttali ko yàlla wa ma nazala ak li yàlla di wàccee min alxaq ci dëgg te mooy alquran wala yakunu te ñu bañ a nekk war est-ce que waragul a jot ñu bañ a nekk moos nag kalladina utul kitaaba mel ni ñi nga xam ne ñoo doon ahlu kitaab min qablu ca bu jëkk te mooy yahud yooyu ak nasara fa taala alayhimul amadu diir ba yàgg ci ñoom den seen digganteeg seen i ambiya ndax seen i ambiya dafa wii jamono bu yàgg ñu des fa faqasat ba wow qulubuhum seeni xol nooyatul na mu daan nooye ba fa yonent yey ne wa kathiru minhum fasiqun lu bari ci ñoom doon ay fasiq ñu génn toog bu leen nekk loolu ndax jotagul waxtu woo xam ne waragul a jot ci jullit yi ñu bañ a nekk noonu kay jot kooku waxu yeddeel la boo xam ne ma nga yedd saxaaba ya yeddin wu ñor xomm ànd ak seddaayam yàlla moo xam leen ni anna allaha ni ki yàlla yuxyi al arda baada mawtiha mooy dundal suuf si gannaaw bu dee ci gàncax naka noonu lay dekkale kon ñi dee qad bayyana lakum al ayat biralal nanu leen ayat yi tegtale kattanu yàlla ci loolu nu wax ak leneen laallakum ndax lee yéen taaxiloon a ngeen jëfandikoo seeni xel ndax nit ñàkkul xel moo tax toujours alquran da ko cay jéem a dellu afala taaqiloon te ngeen seet seeni xel su yàlla xamoon ni mayul nit xel mu war a xame kon alquran du nekk di wax nit ñi te ngeen seet laallakum taaqiloon a bare na lu ko alquran inna al musaddiqina maanaa ñii saraxe wal musaddiqaati ci ak ña koy def ci jigéen allaati tasaddaqna musaddiqina bi tasdidi sa asluhu mutasaddiqin ubdilati saadan liltaqaarubi fi lmaxraj lil musaddiqin asluhu lmutasaddiqin ñuy saraxe inna al musaddiqin musaddiq nag danañu ko wax kiy joxe sarax danañu ko wax kiy jëfëpp sarax musaddiq kiy jël asaka yee dajale danañu ko wax musaddiq wal musaddiqaat wa aqradu llaha te ñu lebal yàlla al musaddiqin wal musaddiqaat wa aqradu man ko ataf ci al musaddiqaat li annahu silatu al tadammana maana al fiili ka annahu qaala tasaddaqu wa aqradu al musaddiqina wa aqradu llaha qardan xasanan lebal bu rafet ju sell yéene ambul njistal ñooña yudaafu lahum des na leen dubleel seen pay la ñu leen waroon a fay ay yooni yoon xasabal ixlaas walahum ñeel na leen ajrun karim yool bu tedd walladina aamanu ña gëm billahi wa rasulihi ak yonent yàlla ulaika hum siddiquun
ñoom ñooy ña jot dayob dëggal almubaliguuna fi tasdiq wa shuhadaau ñoo di way seede ña inda rabbihim fa seen boroom ñooy seede warale weddikat yi ci umam yi lahum ñeel na leen ajruhum wa nuuruhum seen yool ak seen leer ñeel na leen ay ndeysaan waxinu wow ndaw waxinu lirtibaat am nañu seen yool ak seen pay waaw laafu damir googu maana lirtibaat a ngi ci maanaa kontaanteeg ñeetu way ndax bu noon lahum ajrun wa nuurun rek lahum ñeel na leen ajrun ab yool wa nuurun akuk leer waaw waaye seetal ni mu ko waxe lahum ajruhum wa nuuruhum am nañu seen yool ñoom am nañu seen leer moomale googu mu ko moomale lirtibaat gi nekk foofu lahum ajruhum wa nuuruhum waaye ñoom am nañu seen yool am seen leer walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ñi nga xam ne dañu weddi te fenloo sunuy aaya yi tegtale waxdaani yeg yàlla ulaika ñooñu ashaabul jahim ñooy waa nara dëkk safara i'lamu xam leen ne annama alxayaatu dunya ni ki dund addina bi laibun am po rek la wa lahwun tey fo lahu ak fo toujours laib ak lahu fo la nu leen di firee yëpp waaye dana nu leen misaal dafa mel ni laib moom toujours day gën a feeñ ku yor bal ba di sànni di football wala muy bëre wala muy bàkku ma ngi ci laib waaye ka korosé ay loxoom taxaw di ko seet ba julliwul takkusaan ma ngi ci lahu dara baaxu ci nag la dundu àddina nag laibun la wa lahwun wa zinatun ak tazayun wut lu rafet ci solo takk ak leneen wa tafaaxurun te di damoonte baynakum seen diggante wa takaasurun te ëppalante fil amwaali ci alal wal awlaadi ak i doom maanaam sha'nu ahli dunya ñi nga xam ne addinaa leen etteel seen dund gépp dégg nga tadooru bayna haazil ashiya ca ba ñuy gone ba ñuy màgg kon nag noonu moo di dund addina te it kenn mucc ci illa man asama allah xanaa ku yàlla baaxe nga sa itti jóg ëpp yooyu yëpp nga wuti leneen lu gën a kawe loolu te mooy ridallah wa daarul axira loolu kamasali xaysin ba ngi mel ni ki ab taw boo xam ni ajaba yéem na al kuffaara jikat ya baykat ya kuffaar jamu kaafirin wa huwa zaari li annahum yakfuruuna al bazra fi l ard ay yadfinuunahu min kafara bi maana satar yujibu dana yéem na baatuhoo gàncaxam azzuraa baykat ya summa yahiiju topp mu yëngatu bu wowee ngelaw li di ko yëngal foo dégg xotan ndax su woowee ba woyof lay gën a yomba yëngatu bul tooyeex fa taraahu nga gis ko bu boobaa musfarran muy lu soppiku jaune mbay mi dafa ñuuloon gàncax gi bu soonee ma ngi bëgg a dee su ma yekoonu to gannaaw ga mu nekk xotaaman di poñaxit ay damit yadmahillu fa tadruhu riyaax wa fi l axirati nekk na ci alaxira di xaaru ñi seen àddina nax leen azabun shadid mbugal mu tar ñeel koo xam ni assara alayha dunya addina la tànnoon kooka fekk na looloo nga leen di xaaru wa magfiratu min allahi wa ridwan njéggal nga fa gu yàlla jéglee ngërëm ñeel ka nga xam ne ñoom jëluñu woon seen addina jënde ko seen alaxira jënde ko seen addina déedéet wa mal xayaatu dunya deetu dund addina bi doonul xeewoo gi ñu koy xeewoo doonul illa mataaul gurur lu dul yóbbal guy mujj ci niin mataa mooy lu ñuy jëriñoo te du des day dañ al gurur kullu ma la baqaa la lu amuluk mujj maanaa ay njëriñ yu amuluk mujj rekk la kon saabiqu li am solo mooy li jëkkante leen ila magfiratin jëm ci luy waral njégal min rabbikum njégal gu jóge fi seen borom lu koy maye jëkkante leen loola mooy amalu taat amalu taat wa jannatin tey maye ajjana joo xam ne arduha yaatuwaayam kat ka ardi samaai wal ard comme yaatuwaayu suuf yeeg asamaan suñu jokkale woon suuf ak suuf asamaan ak asamaan uiddat ña ngi ko pareel ajjana jooju lilladina amanu billahi wa rasuli ñeen ñi gëmoon yàlla ak yonentam ñoom lañu ko fa baal dalika loolu fadlullahi mooy nganeelul yàlla yutihi man yasha mooy jox ku ko soob te yàlla nanu ca bokk wala amin ak jullit ñëpp wallahu yàlla dul fadlil azim mooy boroom nganeel lu mag maa asaaba min musibatin lu mën a dale ci musiba fi ardi ci suuf si muy bekkoor muy leneen
wala fi anfusikum du jeeg yéeni ci seeni bakkan ni ki feebar ak leneen luy dale ci suuf wala muy dal ci seen bakkan yi illa fi kitaab lu dul ma ngi nekkoon ci téere bu yàlla bindoon lawhul mahfuz ni nangam fokk dana am diw nangam dana ko dal diw nangam dana ko jot min qabli an nabra'aha la jëkk lanu koy bind fekk na yàlla bindoon ko ci téere bi la jëkk yàlla di ko sàkk mu am xaarij fil wujud inna dalika ni ki loolu mu wax yasirun lu yomb la ala allahi ci yàlla bu jafee nit na nit xam ni wuute naag yàlla mi ko bind li kay laa taasaw loolu ngeen xam ko ngir ngeen di bañ a jàq ala ma faatakum ci la leen raw su ngeen seetee ni wa ma axtaaka lam yakun li yusibak comme kama fi lxadith saxih li la mooy yàlla bind ko mu jot la sa xol sedd ci guy li kay laa taasaw ngeen bu ngeen xamee ni loolu moom la lu leen dal ma ngi ci téere lawhul mahfuz la jëkk ba ko yàlla feeñal li laa taasaw ngir ngeen bañ a jàq ala ma faatakum ci lu leen xasaraw ba noppi bu leen fa jekki di ko meser wala tafraxu ngir ngeen bañ a bewit bi ma aataakum ca la leen yàlla jox wallahu yàlla laa yuhibbu du sopp kulla muxtaalin bépp aji rëydukat faxuurin buy damukat ci nit ñi alladina yabxaluuna way amuroona naasa bil buxli ñi nga xam ne dañuy nay di sant nit ñi nay bu ngeen fi joxee seen alal yi da ngeen di toog du ngeen am loxo naan bu leen leen déggal doomaa ngeen tëyee seen alal wa man yatawalla koo xam ne dafa du mooyu wàcc lii nga xam ne mooy li waroon fa inna allaha kon yàlla huwa alganiyu mooy ka doylu walis kudul moom kon jaam yi ak seen jaamu yi ñu leen sant pour seen njëriñ la du njëriñ luy dellu ci yàlla alxamidu mooy ku ñu sant fi ay awliya am almuminin yàllañ ci yàlla boole laqad arsalna alxamidu mooy kuy sant li awliya yi laqad arsalna wala yebaloon nanu rusulana sunu yonent ya almalaika jëm ci lambiya bil bayinaati ñuy di leen andil ay pro yu bir ci li yàlla y wàcce bil xujaji alqawaati wa anzalna nu wàccee maahum ànd ak ñoom alkitaaba téere jinsu téere maanaam kon ku ci ne téere yañu ko wàcceel ci moom wal misaana ak maandu al adl li yaquuma naasu ngir nit ñi bëgg a taxaw bil qist ci maandu jub wa anzalna nu wàccee alxadida feer yàlla moo ko gindee ci génnee ci maadin yi feer weñ fiihi nekk ca ba'sun shadid maanaa tare xare ba'su mooy shiddatul harb shadid bu tar waaw ndax feer weñ ci boppam première gànnaay gu gën a mës a jëkk a tar ci xare te ba léegi mooy xadid wa manaafiu linnaasi ay njëriñ a nga caat nag ñeel nit ñi wali yaalam allahu ngir na yàlla xam maanaam ngir na feeñal xamu janoo la man yansuruhu ku koy nangoo dimbali kuy nanguloo dimbali diineem bi ko yàlla yombalalee ay gànnaay yooyu yàlla seet ca ki nga xam ni mooy nam taxaw di dimbali diine wa rusulahu tey dimbali ay yonentam bil xaybi te fekk ñu nekk gisuñu yàlla waaye gëm ga moo tax inna allaha na yàlla kat qawiyun ku dëgër ku am doole la azizun ku not dara kenn du ko të wa laqad arsalna nuuxan wala yónni woon nanu noox wa ibrahim wa ja'alnaa nu def fi durriyatihima ci seen sët ya an nubuwata ak nubuwa wal kitaaba ak téer li yonenti yàlla yi moos ci sëti noox ak ibrahim yëpp yonenti yàlla yi foofu lañ xanaa ku mel na ku leen jëkkoon ku mel ni idris ibrahim ak ñooñ idris ak adam fa minhum am na ci ñoom ci ñooñu ñu yónnee woon yonent yi ci ñoom muhtadin ku gindi ku sax ca wa kathirun minhum waaye lu bare ci ñoom fasiquuna ñu génn topp lañ summa qaffayna gannaaw ganu tofal ala asaarihim ci gannaaw yonent yu jëkk yooyu nu tofal leen bi rusulinaa ci sunuy yonent yi jamono bu ne wa qaffayna nu tofal ci biir loolu bi isa bni maryam mu dikk ci yonent yu mujj yi muhammad rekk ko mujj gannaawam wa aataynaahu nu jox ko al injil téeréem boobu wa ja'alnaa nu def fi qulubi alladina tabauhu ci xoli gaañe ko toppoon te mooy chrétien yi nu defoon ca rafatan ak ñeewante ak woyof xol wa rahmatan ak yërmande wa rahbaniyatan ak labbewu goo xam ne te mooy rafdu nisaa'i wa itixaadu sawaami wacci jigéen ñi dootuñu wuti ay jabar
ak malazaatu dunya yi wuti ay sawaami place dëkkukaay yu ñuy beru nekk fay féete woo jaamu yoo xam ne nag ibtada'uha ñoo ko fentaloon seen bopp ci seen min qibali anfusihim ma katabnaha alayhim warale wunu ko woon ci ñoom sant leen ko farata leen ko santunu leen ko ñoo ko defaloon seen bopp ba tax na suñu ko sàmmoon sellal ko ba ñuy dajeeg seen borom kon fa habaza kon mu baaxoon ñoo ko fen farata lunu ko woon ci ñoom walakin ñoom kay ñu ngi ko def illa ibtigaa ridwanillah maanaam lu dul ñoom ñoo ko def ngir di ca wut ngërëmal yàlla mardatillah waaye nag yàlloonte ñu sàmmoon ko bañ caa dugal lu ca bokkul muy sell ba ñu dajeeg seen borom waaye alal asaf fa ma raawha sàmmuñu ko rahbaniya ga xaqa riayatiha dëgg-dëggi sàmmoonteem dugal nañu ca yu bare ñu bare ci ñoom bàyyi ko dégg nga ñu bare ci ñoom dugal ca yeneen ak yeneen yu ca bokkul kon sàmmuñu ko dëgg-dëggi sàmmam de sakkul gufraan l'itiraaf amaam al baba mooy bokk na ci seen yoon yi seeni njiiti diine yi doxal cosaan bu sax fi seen diine maanaam nit ki foot bu mu mën a def bakkaar bu mu mën a def bu yàlla araamal ci àddina la ko coy musal mooy mu dem muy góor muy jigéen mag ngone dem wéet ak paab ba ci boppam ci biir nekk ni ko dama def nangam ak nangam ak nangam bëgg ñu baal ma bu ko nee baal nañu la su ko pesoon sax mbaa mu ni ko defal nangam mbaa mu ni ko demal baal nañu ko bakkaar ba set na loolu ba tey ña ngi koy doxal mooy li'tiraaf amaamal baba fadaa'ih feeñ na ca nag nee ñu ci atwaari taarix ay njaaxub léeg-léeg mu feeñ ci mooy yow xaleelu jigéen bu toll ci taaram ak neex a xoolam wéet ak góor gi nga xam ni moo labbewul boppam def boppam ku dul góor waaye teewul dund yàlla baa nga ca na mu ko binde woon muy wéet ak ba ay fadaa'ih feeñ foofu sutura xottiku na ca ba tay bu dul benn ci labbe yi ci jekki-jekki wéet ak jigéen rek faf am beneen aaju ci moom bu dul la nga toogi woon ak la mu la dikke woon ak itam sàkkul xufraan jekki ba ñu aajowoo alal ju ñu defare seeni yëf ñu daldi bind sàkkul xufraan maanaam kayit yi njéggal ay boŋ yi njéggal luy boŋ yi njéggal dañuy daldi bind ni yow mi jënd boŋ bi danañu la bind ba jéggal sa mboole mi bàkkaar ya nga defoon ak ya nga xam ne nar nga koo def gannaaw gi ak lu mu rëy rëy baal nañu la ko jéggal nañu la ko ba kera ba ngay dajeeg yawmal qiyaama nga dem ak sa njéggal dugg àjjana su ko defee bu nekk nangam lay jaar di ko fay sàkkul xufraan dañ koy jaay taarix a ko saxal ma ngi ci seen biir ñoom xam nañu ko waaye ña ami xel dem nañu ak tey niti dëgg am na ñu bare ñoo xam ni mujj nañu d'accord xam ni lii nag ay tappale yu labbe yi def la waaye nit mën nañ koo jaay léegi fii ba mu njéggal boo xam ne bu ko jëndee xaalis rek c'est fini lu mu defoon ak lu mu mën a tee def ba muy dee buy dee di dugg àjjana ci sababu xaalis boobu mu jënde woon njéggalal yàlla jaam mën na koy jaay moroom ma fii ci àddina sàkkul xufraan de mu ngi ci diine labbe yi xam nañu loolu bokkut ak sàmm rahbaaniya ga de ndekay rahbaaniya yàlla farataalu ko ci ñoom ñoo ko def rek ibtigaa ridwanillah waaye suñu ko sàmmoon day mu baax waaye fa maa raawha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum su ko defee yàlla atti ci atte maandu mooy ñi ca gëmoon dugaluñu ca dara lu ca bokkul ci ñoom ba dee aale ko yàlla jox leen seen yool wa kasiru minhum lu bari ci ñoom faasiqoo nañu génn topp la ñu ñoom it yoolu faasiq rek lañu koy jox lañu koy fay yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëmoon isa ittaqullaha continue leen ci ragal yàlla wa aminu te ngeen gëm bi rasulihi ci yonentam beneen bii di muhammad alayhi salaatu wassalaam mi dikk gannaaw isa su ngeen ko defee yu'tikum yàlla jox leen kif lay ni ñaari yool min rahmatihi ci yërmandeem yoolu toppoon isa ba yàlla du leen ko xañ yoolu topp muhammad beet yàlla du leen ko xañ wa yaj'al lakum mu defal leen nooran leer goog tamshuuna bihi da ngeen koy doxe ca siraat wa yaxfir lakum mu baal leen it seeni bakaar wallahu yàlla gafurur rahim li yàlla yaalama ngir na xam ahlul kitab laa jooju zaida ay li yaalama ci wàllu maanaa rek wala zaida li tawkid
li laa yaalama ngir na xam ahlul kitaab ni allaa yaqdiruuna duñu man ala cheyin min fadlillahi dara ci ngëneelu yàlla xilaafa ma fi zaamihim ni annahum ahibaau llahi wa ahlu ridwani ndax ñoom jàpp nañu ni ñu bari ci ñoom defe nañu ni ñooy soppe yàlla ñoom la yàlla y gërëm waaye bu boobaa ba nga xamee ni ku ne ña ngi koy fay jëfam rek danañu xam ni ndeke mbir mi nekkewul noonu laa yaqdiruuna ala cheyin min fadlillahi xilaafa ma fi zaamihim wa anna al fadla ñu xam ni ngëneel bi yadillahi ci loxol yàlla rek la ne te it yuutiihi man yasha moo koy jox ku ko soob wallahu dul fadlil azim yàlla boroom ngëneel la lu màgg ma